la solution mi ngi en face Walfadjri am nañu ndoxum siti lépp loo dégg ñu ne publicité nañ ko fii boo ñëwee danañ la ko jaay ci ni mu ware ni la ko waxee boo ko defee noonu si kàttanu yàlla da nga sa feebar boobu dina wér ak bu mu mën a doon boo dégg ñu tudd ko. am nañu hémorroïde. bu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla. estomac. bu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla. asthme. bu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla. ballonnement. bu lay faj it ba nga wér. mag wala xale buy saw. fi loo yëg dem saw ñëw tëdd. tànk yi xar. jëlal tay si melaat na meloon. ray mu set. guy yu loo yaakaar ni bokk si njëkke ko. garabu karaw. am na fii foo yaakaar ne yaa sa karaw saxu fa te nga bëgg karaw sax fa def ko fa. fu war a am karaw. tey tamit ñu ngi may wax ni ma dafay ñuulal karaw maanaam pas ñuulal comme ñuulal yi ñuy def ci sikkim ak ku bejjaaw mais dafay rafetal ka xam nga am na karaw yu xonq. barki dem dama dem Touba sama benn frère soxna si ñëw di tiitaru ak karawam gu bari karawam gu bari. ma ni ko nag sa karaw gu bari gi jërul tiitaru ndax sa karaw gi daa bari waaye dafa xonq. comprendre nga léegi nag da koy defar ba mu rafet. voilà mais yaa ngi màggat si de xaw ma xam nga ko mu dee. alhamdulilah. alhamdulilah doon mag. alhamdulilah bi jaww baa ngi lay tàmbalee wër yëpp nga jël karaw gi ñuulal. alhamdulilah. yow est-ce que du doy ñuulal yow. ah yow non Assane moom fi mu ne xool mi ngi wax yaa ko mag moom yow moom mii mooy ñuulal. waaw kan moo mag. moom mii mën a day ñuulal. dama ne ku mag man moom mii moo la mag. waaw moom mag laa bëgg man laa ñuulale. Assane yow da nga ñuulal xale bu ndaw ngaan. non xam nga yow Assane yow bu ñu seetee ci logique. son yi mu warulaa njëkk a bi jaaw. déedéet. alba waaw parce que son yi bu taaw la. waaw wala déedéet. waaw taaw yow doo taaw. waaw yow boo dul caat di xandal xiit. soo bi demal xandal xiit kay saa yu yee wax dama man damaa xam ne xandal man may xandal fi doo caaw doo caat. da ngaa nekk ci dëkk bii xiit. waaw loolu de jaaxle parce que man ma caat de moo mag noo dem ba mag ba nag ba pare ma njëkk laa bejaaw mi ngi noonu kon ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy néew kàttan. waaw bàcc mu leer nañ ñi rek ba bàccee leeru demal nga faju leneen xam ne lii moom ko jël far force ba bàccee day leer si carte na sunu borom. yokk ñu naan ko autoroute loo yaakaar ni daal war naa mën a yokk yow leer na li nga yor baax na. ñëwal bu la leeree ni baaxul jërul ngay ñëw ndax boo ñëwee du yokk. d'accord jërëjëf kon mbokk mi ngi noonu ñoo ngi fi altine ba aljuma 8h ba 16h numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf ba écran bi lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci rek ci 78 426 66 77 wala 75 400 630 50 50 bu dee bitim réew nag moom ñoom ña nga yor seen cëggal buy ña ngay liggéey xëy na tout le temps mais bu dee fii ci Sénégal moom altine la ba aljuma 8h ba 16h lu may loolu numéro yi dañ koy fay ba keroog ñuy xëyaat